Assalamu alaikum mbokki assalamu alaikum chers téléspectateurs ou Ami TV di len wax né namoon ngeen ñu wayé ñoo len raw nékkon nak ci coulisse am lo xamné tay ji dañ len ko bëggona dektal tay ji ñu ngi fi tay ci gédja way nék kër ciat sek tay ji ñu sét ci ko ndax bis bu mag bis bo xamné gédja way pikine parcelle jëm Dakar ñepp ng koy xaar waye mu def na mu daan def delo mbattu ci ndala c'est-à-dire nekkat bir ravin fa nga xamne fa la doré war fe def spectacle bu mak kagn na le 8 février tay ji nak ñu ñew sét ci chat mu wax ñu ci bis bi bi mu défé tournée européenne ba paré am lo xamé tay sumbu nako muy soirée bi mu wara teug le 8 février tay ji motax ñu ñew fi ci gédja way waxtan ci ak mom ndax té soirée la bo xamé tay ji yaakar na né adnu yépp ng koy wacc chat ñu ngi lay nuyu wa gram ñu lay fay ñu lay ziar ñu lay dégg bir way jajeuf chat bala ñu dugg rek ci waxtaan bi ak li nga xamne dañ ko dektal tay dafa am lo xamne tay ji say soppi yene won nañ lako muy une tournée européenne tay ji ñu bëggona xam touti rek lan nga ci jangat ak lan nga yëk waaw yalla def na ni biñ ci démé dañu gëna xam aduna rek gëna xam fuñu tek suñu tank gëna yew gëna liggéey rek gëna gor gorlu nax bu yalla yobé bitim rew mum fofu def yalla def na ni jombul kenn waye bo fa démé mbékté la ak contenté contane la ma ci remercier ibou dom jollof di ci remercier tierno ndoy di xamné nax ñom ñoma fa yobbu ku melni ibou dom jollof tierno ndoy jaf bass ouma sen fay di ci gëreum lepp ñom la di ci gëreum papa sen jay suñu papa way kat mande ci ak mom am bikta trop contane ci and bi and ak mom lool way bark ba waaw contane ci lool and ak and bi mande ak tamit sama rak tarba mbay contane ci trop waaw kon da yalla nga jamm yag rek deug la dara du yex sax ci aduna ndax yalla ak ndogalam waye meun nga sax lu nit munul ma sha Allah te koku def lu melni tourner bi bu yag lan mo nekkon ndog bi parce que beug na say soppi yeku ndax am nañu la yene comme ndog bi manam lan mo waralon tay tourner bi yex nek lu yex ci sa carrière waaw dañ ci santat yalla di xamne logi su nek rek fi ko suñu borom tuddé la lu jot rek day yomb deug la fi lako suñu borom tuddé won dañ ci and ak yalla suñu borom rek xamne yalla moy dogal ñu ci tiant bu baakha baax xamne app ba jotul won rek app bi doga jot motax ñu dem ci jamm ñew leen ci jamm mu neex lool nak ñu contane trop fan ci beug lool senegal yepp ñepp contane tay ji nak dañ la sét ci xaar la lu yagg ñu gis la ngay reposer bin la gisé nga ni damay waj bis bo xamne bëgguma ci échec muy le 8 février au ravin tay ji nga nek ravin ta xajo nga sal bu nek ci senegal lan mo wara ravin bi nga xamne tay mom nga wara défé bis bi waaw xam nga yalla nit dafa doom adam da ngay am base té nit da ngay am 16 da ngay am base ñun nak yalla da def né gédja way lañ juddoo té gédja way moy pikine moy gédja way di parcelle di jamm gën di ginaaw ray waaw di ciaru di yëmbal di kër massar nak lepp ben bop té ñun xamuñu amuñu lul gédja way kon nak nit da ngay am base am 16 yalla defoon télé bi ñu ko doon défar télé bi paré na té gëj na té ravin yag na borom ravin bëgg ma torop muy papa alsan gom ñuko ñaal mu yag fi té ravin ndaan bu ne tegg na fa ndan yep teug nañ fa waaw ku melna nongolo yalla ko yalla xaraaje dafa teug sax samedi man nak ravin nongo nak mo gëna taxu bëgg ravin barke seigne touba waaw ñu war fa dem nak war fa teug muy mbekté muy lo xamné ni gëj nañ fa xol ñu né ravin rek ñu wara teug ñun fepp lañuy dem la 15 février may wara dem nil valant bu nexé yalla kon liggéey rek am solo mais nit ki da ngay base ñun ravin lañ am mo waral mo bëgg dafa retour ci ravin nak li nga mom dang koy téé té bo téé li nga mom bu ko défé Dakar ok fép da nga la mëna yitté wo nit da nga am 16 non la démé rek té ñun ravin lañ am waaw ñu nga wax légui ku ñuy wax nongolo yalla nako yalla xaraaje na yalla nga ko sutu fan tamit ñukay ñaan bu baaxa baax tay ji ku ne day dugg ravin mais bo duggé ravin day fatalé public bi mu nongolo lan moy secret bi waaw loolu mbikté la da doon lo xamné ni man loolu daf ma ci neex ndax taxaw na fa di sen nongo muy way man nak sama soxna ci bobu mayeguñ mako ñaan ma do dem way ma len yi non ki dama koy deglu man bobu mëna guma way sax ci musique mané ki dama ko bëgg man daan tax na taxaw di sidane rek bam jeex ma ñibi ni buñ dé bo fay teug lolou suñu borom bind nako paré né bindon né ciad dina mu sam bisam fi ci ravé mo wara ravé ñun ñu jël ko mu doon suñu 16 ñu bëgg ko xam nga maam luma ci doon seen doon taxaw ci buntu bi papa ndjay gëwël de musa teug ma dem bañ may duggal may way ci papa ndjay gëwël xam nga
tous les jeudis la won kon ravin mom suñu ravin la dal waaw dañuy ñaan dal dem ba dem grand théâtre ki mom ravin di ñew alsane gum ak ñepp lolou day rafet na nit da nga am base ñun dal ravin mom moy suñu 16 moy suñu base waaw ñun ravin la ñam fiñ toll ni nak ñu jëm ci le 8 février ñepp diko wacc tay ji bëggu nañu xam techniquement naka ngay doxé jëm ci bis bi ak lan nga ci bëgg nak ku nekk bëgg na so amé bis ba cey top gën ko neex waaw soirée bi mom dañ ko jël mai amé nak wax deug yalla teug nañ fi soirée bu né nak teug nañ fi soirée bu né ravin salle ndongolo nak bo lé teug tous les dimanches ñi ñi di la bal ñi ñi wara xey liggéey kon amna fo nekk ci xolu jamm ñi bo lé teug sax lundi xey mardi ñi ñi di liggéey war nga gëna gor gorlu nak ñu bari buñuy teug bis biñuy teug moy samedi ñi ñi xey dimanche ñu liggéey né bu la yalla daglé ngay teug ay lundi sak lundi tropique padoua ñi ñi duñ xey liggéey ñi ñi di xey di liggéey ñi ñi kon amo sen fay sak dimanche ngay teug ramé ñi ñi wara xey liggéey kon war nga gëna gor gorlu mais nak bëgg nañ xam sa relation ak secret bi tamit bëgg nañ nga mësal jitu lan mo sé secret yow ak wa gëdja way pikine parcelle ba public bi di babé ku nonu lan moy secret bi waaw mom la lay wax né la tay ji ndaysan ndagaru sénégal gi day am no doxé gaay and ak yow nga wacc sa bop gaay and ak yow nga don talibé gaay and ak yow lo am bokk ñepp bu soirée jéxé nga ñu jox la li nga am nga bokk ak sa musicien yi contane staff bi contane ñi don bal sax lélé nga am no leen joxé pass seen xol sét dañu dem nga oyef ku nan café nga nako ma ñam ci café gi wacc sa bop bu tassé nga waxtaan ak gaay fofu loloy tax ñu lay jappalé nga don wacc don bay fal wacc sa bop na ñitt ñi mom so melé neen dañuy melné bo reyé acc say mbag falé wo kenn dula falé waye bo wacc sa bop gaay jappalé la mo waral may teug sax lundi gaay di ñew sax dimanche gaay di ñew don ñew ravin mo war nak légui nak ma def ma xawa dal dalu tuti gëj na teug gaay samedi rarement la ko teug xana ñu jël ma kaolak soirée bo xamné samedi lay doon ñu jël ma louga samedi lay doon ma dem voyager xam nga mais soirée damay xol ci né lég samedi jot na lég nak ñu dugg ci samedi nak amna ño xamné dañuy bëgg ñëw soirée chat té samedi mo leen di arranger amna ño xamné dañuy bëgg ñëw nak waye samedi mo leen di arranger motax ma faral nak lég bëgg dugg ci samedi bu ma téggé almadi ben samedi tégg ravin ben samedi tégg fin ben samedi mais tous les samedi xam nga doko man di japp nak nit mën na la soxla fenen deug la waaw mais yalla baxna quoi dem ci ginnaw gaay rek dal di jang rek ne oyef dal moy le boyefe gaay mom waxuma la alma deg ravin wala louga ma fenn bersi lañ la jëme bo jappé fi nga japp rek liggéey damay deg nak ci souf coulisse ñu ne nak bunu paré li dañu wara songu fenen fu mak ndax bis bi ni koy wajé ñu koy deg ñu ngi deg écho yi tay ji lan mëna dik public bi lu ñen mëna dik ban facette bo xamné tay da nga yok ci chat sec lan lañ mëna dik luñ leen mëna dik comme leen mëna dik ci ay ciassu chat sec ñepp xam nañ ne carrément dafa imprévu kenn mënu ko xam ndax tay da ngay ñew xaar li tay mu wax la lo xamné tay musoko dégg ci way ma sha Allah tay ji lan leen mëna dik waaw luñ ñu liñ mëna dik man nak dama dégg lolu bu baax da nga way ki lan lañ leen mëna dik ci bis bi tay bis bi le 8 février lan leen mëna dik ci spectacle c'est-à-dire luñ mëna dik ci spectacle parce que tamit da nga imprévu c'est-à-dire nit mëna la xaar sax ni fi ngay yam nga romb fofu tay ji lan leen mëna dik bu fekke loy a cappella la wala dara nga wax ñu lan nga leen mëna dik wa gaay xamnañ ne chat mom papa yi sundur sax xamna ne chat mom doyna war wa lool mom dañ koy ñaanal suñu baye bobu mu yagg fi yalla guddal fanam nak kenn la ci musique deug la ko ñaanal guddu fan rek lañ ko wara ñaanal man de mom la koy ñaanal mu guddu fan papa yi sundur amin way ak suñu papa yi way yépp ci barke señ bamba ak bép way kat bu way yalla wiral sa bar guddal sa fan ci barke señ touba mais ñun ñu ngi ci di gëna gor gorlu di len wax ne len waxuma la xawma fi gaari tege non grand théâtre ci biti esplanade bobu non lolou sax dafa touti ci chat non lolou fima jëm xamna ko ay way rek pour taxaw ni ak mbolo ak ñi bëgg chat aduna dafa bari esplanade bobu non gaay nga fay dem mais bu ñu mo len silan damay contane deug la mais doyna war mais bu may dem damay bëgg man fini ni fi ma tek sama bëll sax wa dafa sori dal dafa sori bima démé europe dama ko xam dama gis gaay buma paré sax da nga gis ñu am ñom dañuy genn bëgg ñibi motax nit ki do xam li nga doon après nga xam li nga doon mais waxuma la ñan yalla may gudd fan gaay nak il faut
ni way kat il faut nga jaar fi gaay jaar du meuna ñak na bo demagul grand théâtre gaay ndaysan fofu lañuy am na ñom né fofu lañuy gëna nango so duggé grand théâtre am ñom dañuy nang am ñom nangu nañ mom ñom ba paré waye gaay ba ñom na nang nga dugg grand théâtre teug esplanade bi xam nga dem Bercy té yoyep man dama gis né day ñew té day neex mais tép tép mo gën yu rét kun xam fo jëm do ag lepp ndank ndank la def ndank ndank defrat sa togan togaay togaay defrat sa lepp gaay gëna gorgol ne ci rek nax suñu wajuri ñun ñepp liggéel nañ ñu ku ci gëm ku ci gorgor rek di nga dem man gëm naan dal leppay bax di len xamane la 8 bi man dal du yomb wona aduna bëpp wona ñepp la 8 gaay dañu namu ciat fi ci rafé te gëj na te gravé te gëm naan la 8 mom buñ ci yalla yalla ñu ci yalla yu bok jamm ak salam ñu fekk ak tal ci barkep serigne bamba la 8 dal gëm naan ko bëgg deg gaay way di nga deg gaay way ku bëgg deg guitare yu neex ak clavier yu neex ak batterie yu neex ak harmonie yu neex no di nga ko deg 100% ciat sek ak groupe biñ ma tijil ñep ñep ngi ci bis bi te japp nañ ci dolel nañ ma publicité télé yi may def ak lu may def dañuy genn seen liñ am tek jox ma ma bolé ko ak limam dem japp ñu jappalé ma télé yi dolel ma jappalé ndax ñun télé yi ñun lañ fi nekkal ñu nit ñom lañ fi nekkal buñ démé dañ ñuy jappalé dolel ndax mënu ñu leena fay ñun way kat di way lu nay jeune mënu ñoo fay télé yi ben télé mënu ñoo ko fay dañ ñuy jappalé ñom di ñu dolel ñu leen di ñaar seen télé yagg fi bëpp télé buy tak rek ñukoy sétane mu yagg fi sax ci barke señ bamba ndax ñoom mënuñu leena fay ñun suñu démé dañ leen di wo ci ruq ñu jappalé ñu li gaay di fay ñun man de musuma ko fay moy fay dañ may wañ lu bari ma fay kon dañ leen di ñaar guddu fan kon ñun ñoom lañ fi nekkal ak yeen ñi nga xamni yeen yor média yi xam nga yeen ñi nga xamni yeen yor télé yor média yi yeen lañ fi nekkal kon dañ leen di ñaar guddu fan di leen ñaar carte yi nga xamni le 8 dal ñi ngi wo ñepp ravin salu nongo lo le 8 février le 8 février du yomb tiat sec au ravin lol doyna war retouru tiat sec wa ndaw ak lumu min nak bu ko gisul day wet tay ji gaay namon nan la nak da nga demone tourner ta amuñu won nak moyen pour fekk la fa mais day am loñu may nak gaay delu ci war nak meuna nak xam nga meuna saliver pour le 8 suma len mayek suma len mayul dani kontan gañi xamnañ ciaté gañi dañu ma bëgg lal gañi dañu ma bëgg lal dañu ma bëgg lal way da am bar ba far ñol ak ñol lal waaw ndaysane waaw ma way way da ambar am bafar am jolek am jol lal lal ay ay wan wa senegal yen wa senegal wa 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 way ma way senegal gi jamul lan fi ñaan fi ci senegal jamul lan fi ñaan sidouna muhammad ñaan na fi Serigne Bamba ñaan na fi Mam Alhaji Malik ñaan na fi Mam l'Imam Lay ñaan na fi Cheikh Abdou Khadir Jeylani ñaan na fi Xana xamul lo ne Cheikh Bou Sandiassane ñaan na fi Mam Baye Nias ma ca negi Medina Baye ñaan na fi Fancy Wadji du yombu dana ne xaneex bu la wité la wit février le 8 février dina len wayal dina len wayal xol len ma ngi way te xamna ne yewo guma kon de buma yewo dana gëna neex le 8 février ma ngi wo senegal gep fi ci rave dana neex waj len le 8 février mbar mbafar njal ak njalalal dana ne gane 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 ay way ndaysan xamna ne ñepp ma bëgg kon waj len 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 dana ne dana ne dana ne ay serigne bamba bax ndaysan tay ji tamit won nga def appel ci ñom delo ñukkal gog nga xamne dañ cey japp ñan la wa dama koy ñëkke ci fi nga xamne ni fi nga deug awma sen fay ndax buma deme ñomay dolel ku melni ñom lay ndjay basketeur sama xarit sama lepp ku melni teldo sama xarit sama dom nday maxu kolaban
Cheikh Ndaye Fatou sama xarit awma sen fay ñom teldo gaay ñom ma jëm jëñ surtout nak Mbaye Diagne Mar Yassine may sa bigé mar Mbaye Diagne sama cheikh mu tuddé ma dom mu tuddé ko dom muy sama xarit awma fayu gaay awma fayu staff bi may andal tamit ñom Morgna ñom Abdou Koliwan gaay dal awma sen fay Billy Wélé xam nga ak ñom As Mam Malik mu Seigne Babacar min tuddé Mam Aladji Malik Magi Fallou Galas sama xarit ak Badara mu ndaw sama rak ju bax yi nga xamné ñom ñepp dañu am seeni métier dañuy té baye sax ñoo dima dolel Badara mu ndaw baye Ngala ñom ñepp amo seen fay Babacar Nyan DJ Ibou makoy ñaan Yalla yëkëti ko ci jamm ñom ñepp dañ may bëggé ak 100% chat bi xam nga amo seen fay dal gaay dal ku lim jum nit mëno leen lim ñom ñepp nak mëno bo tuddé ñepp sax chat baaxul Yalla ñu ci Yalla mësal mëno tuddé ñepp ñi ci nekk bari nañ té nit nga rek kon bo tuddé kenn sax da naka tuddu nga ñëpp staff bi awma sen fay bu doon man rek la do bu baax deug la bu doon man rek la du baax ndaysan ñi may andal ñoo tax lepp yi baax deug la waaw ñoo ñoy lepp ñoy def lepp luñ may luñ luma nit soxla sax ñom ñoy wax ñom ñoy def lepp awma sen fay te jigeedi wuñ ma jigeedi wuma len ma len di ñaanal bala di wone sax yalla buñ am jot ñi dem États-Unis ma len di wo ñu may duggalal xaaliss amin amin nak aduna dañuy yenen ta jamm lool moy aduna di ñaan nak suñu yaay yag fi suñu papa yag fi suñu mami yag fi suñu doomi dem bañuy aw ci barke seigne fallu suñu doomi dem bañuy aw ci barke seigne touba suñu soxna yag fi suñu yaay yag fi di ñaan jamm sax ci rew mi di leen ñaanal yeen ñi nga xamni neur télé bi ah wax deug yalla li ngeen def déplacement dafa reuy ki def déplacement ñew ci yow joxoko dara joxoko pass joxoko dara mu ñew di la defal émission di la dolel nak promotion du doy promotion du doy de ah ci man nak man amna ñu xamni xamu ñuma waye amna ñuma xam kon promotion du doy deug la kon yalla na jamm yag di len ñaanal jamm sen télé bi gëna kawé ci barke Seyduna Mohamed di ñaan yalla na jamm yag ci barke Cheikh Ibrahim deug li ñuy terminer nak mom moy éthique ak déontologie may ñu tok ak ben porteur de voix bu melni yaw té tay waxu ñu tay nan ngay sensibiliser Sénégal yeen ñaawté fi xamna na lu baax nga fi waye yeen ñaawté fi té ngay porteur de voix ben darmanko bu wax bokk tak ben chatchek bu wax on le sait lan nga leen sensibiliser ak lan nga leen délo aussi waaw xam nga tay Sénégal ñu dañuy tok ci di gis yo xamné ni man damay tok fi sax ñu won ma yo xamné ni damay jékk rek daané ci yalla di ñaan képp ko xamné ni yaangi dund lu ñaaw di def lu ñaaw yalla nako yalla yalla nako yalla gëna ci yow may ñaan yalla lu ñaaw dal lu ne ci réew mi ñuy ñaan yalla bu fi amati té yalla na fi yam lu bon lu am ci dëkk bi yalla na fi yam xam nga ñin ñi xalé yu jigéen yi da nga gis ñun japp ray ma ñu def nangam yoy ñi ngi ñaan yalla na fi yam di len ñaanal kenn ku ci nek ko xamne ni ñak nga sa mbokk makoy ñaan yalla xare ko aljana su sedd ci kom di talal lox di ñaan dal kep koy dund lo xamne lu bon la may ñaan yalla nako yalla genn ci yow mu nga bañ ko defati ci barke señ bamba nak aduna bi doon lo xamne ni dara yagul kon lu kep koy def lo xamne lu ñaaw def la dal ma ngi ñaan suñ borom genn ko ci yow nga bañ ko defati ci barke señ bamba te li yalla na fi yam jamm sax ci rew mi dara bañ fi duggu nak ñu Sénégal gi li fi am dañoo wara gëna santat yalla amna dekk yo xamne neeku ñu ci jamm te yalla nañ nekk ci jamm te ñun Sénégal neex na neex ko xamne ni muso fay degg len dudul jamm rek julli japp jamm suñ borom te kilifa yi nak ñuy ñaan ñu yagg fi nak kilifa yi buñ fi nekké jamm rek mo fi am kon dañuy ñaan jamm gëna sax ci rew mi waaw di ñaan ñi nekk ci prison yi nak suñ borom gën len ci jamm nak ku fa demul do ko xam ku fa demul do ko xam di ñaan ñafa nek na fofu jombul kenn jombul chat jombul kenn yalla buñ ko xam waye ku fa nek yalla na la fa yalla genné ci barke Seyduna Muhammad nak metina amin metina torop dama fa amusa dem ben jour di wa xam nga comme fête da fay am li lañu huit artistes ren daw jig la xuma daw ndaysan xuma daw ci ñu invité ma dem fa comme c'est ki bi chef bi woma ñu né ren yow lañ bëgg ñow wël wa ñu nek 100 mètres ma dem fa and ak ndey gey mo doon fecc cheikh gey moko doon teug mu doon rafet mais man bima duggé man dama dugg man bima duggé ñi tambalé chat man dama dugg tambalé joy wara way di joy ñoo xamné sax gëj na leen gis fa la leen fekk mané non té loolu biñ ko def lamb ji amna sax ñu gënul
man dama jek man li doyna war han te fi jombuma jombul ken gaay nak wax deug yalla man li metina yalla neni fi yalla gene muji chef bi daan yeen sen wayket bi ngene mom ngene beug ren ñu leen won jël leen di ngene chat ngene beug chat mi woyut di suma ne der joy suma beugé way joy muji dañ na ma señ bi jerejeuf gaay muji ñu na ma chat wayal ñun ñi ngi sante yalla chat wayal chat ñun yow leen beug chat wayal ñun yow leen beug baye ngalami ñu andon sama grand bi tok ñu andon jur bobu way wayal way chat ñun ñi ngi sante way chat de way chat buñu mais après ci la xaw firé nak waaw ñu motivé la waaw ñom ñoma ki sax rek sila na der nak way rek ñom ñu mamu contane ñi di fecc affaire bi graw mu don bis yo xamne ñu may teral day jafé pour ñu am ak seigne touba gaay di ma teral fofu ndeysane ñuma chat ñu ngi sante wayal fi jombul kenn keuruk waaw keuruk baye fall rek yalla baxna ndeysane ci côté sécurité bobu nak tamit ñu bëgg ci wax parce que dañu gis tamit nga renforcer nga bëgg tek ce public ci condition yu woor ñu gis nga renforcer sécurité loolu la ngay waxtane c'est à dire tek leen ci condition yu woor ñu ñew ci jamm ñibi ci jamm loolu nonu lan nga ci wax wa xam nga dama da teug soiré di teug soir mais musuma jël ay jemi mais dama xamné retour bi ni ma togal sama bop ak sama xalaatu bop deug la mané nit ki kat da ngay mag wa muy experience tamit bo xamné tamit dang ko jëlé félé fi ma tok sama sal bi ma tok fé la fé bay ngal tok la tok dal né gaay ren dama bëgg soir gëj ñu teug ramé dama bëgg ñu out ay jemi dem fi ñu juddo ci geejeway am nañ suñu police am suñu lepp fo dem fekk fa police té ñun yalla def nañu geejeway lañu yalla denk deug la té suñu police ngi ni nek geejeway kon nañ dem geejeway ñu nañ la dem ci police bi ñu dem waxtaan ak bu commissaire bi buñu mëne indil 10 jëmi wala 20 mo indil ñuko ñu japp ci liggéey ndax dafa am solo ndax ngay teug gaay taxaw liggéeyal la xam nga dafa am solo ndax nit ki da ngay bëgg lu baax ndax nit man na dara mën na bañ am sax mais nit ki da ngay bëgg lu baax ndax sécurité dafa am solo deug la man sécurité gendarmerie sécurité alcat sécurité police man daf ma neex deug la daf ma neex ci ben côté ci lima neex moy ci ne di nga saxel dana dal fi sénégal foy soirée bo gis bu tassé du ñak soiram waye nak lima bëgg moy ci ne fumay tegeeti man damay tek ay jemi bu neexé yalla suñu borom deug la lutax makoy tek moy ci ne bu paré ñepp ñibi ci jamm lu am solo ñu xaar bam tass ba chat ñibbi ba ñepp ñibbi ñu gungé nit ñi loolu la def ren ci la huit bi loolu la def gaay dem police geejeway bi ñu dolel ma jappalé ma indil ma 20 jemi xam nga ñu ñew taxawal ma ba soirée bi jeex ñu sol seeni tenue taxaw ñi ci biir ñi ci biti ñu jappalé la sécurité dafa am solo ngir kenn xamul yalla mbirum dafa yéme nit ki nak bo nekké ci yone am talent parel di wut say sécurité police man sécurité police sax moma dakal man ay videur deug la wa man légui dal sécurité police lay wut douté nak videur yi légui di la japp la yow way kat bi deug la douté videur ya nek ravé ñomit di japp di liggéey munta ñak ci showbiz deug la ndax videur munta ñak sax ci boîte waye man dal fumuy teug nan nak jemi and ak police yi deug la bu nexé yalla lolou dal la def ren le 8 février ñu ñew dolel ma jappalé ma waaw kon nak ma len di ñaanal gendarmerie yek alcat yek police yek ñu yagg fi tay wër nak nañ fi yagg te wër kep kuy alcat di police di gendarmerie di militaire di sapeur way di douane way yal nañ fi yagg nak te wër nak nañ len ñaanal guddu fan nak te ñaan len katan buñ fi amul won musibam de kon nak nañ fi nañ len gëna yok nak renforcer len nak sax nañ len gëna yok renforcer len yal na jamm yagg Amin way lewit dal du yomb lewit février ñi ngi wo ñep ramé Amin way mbokk yi mu ngi nonu visite c'est chat sec pour le 8 février mu nek soirée bo xamé tay c'est ça sera inédite mu nek lo xamé tay dakoy wacc après sa tournée européenne bi nga xamné mom la défone and ci papam magam Assane Ndiaye tay ji nak ñu ngi ñewon fi tay ci Guédiaway pour waxtané lolu mu nek bis bo xamné yakar na ni ñep koy xaar ba paré nak non dañu dem fu bari nak ci voyage bi ma ci sante ibu doomu jorof nak way yoy la bëgg wa dem nañ paris wa biñ démé paris toj nako dal man mako toj dal nak toj moy ci gaay ma len doon rétane lo c'est ça lool la ma fa doon toj di ambiance gaay dañuy dé ma gis yo xamné damay jék nan mais li lan la ay ku gënul do xam aduna xam mo di gis yo xamné ni man musum manan li ay way li sénégal kañ lañ koy am damay jék gis yo xamné dama ko gis fenn da ngay jék fo yi sax fo yi rek
foi da ngay dox tuti dajat fo taxaw rek sa ben dom auto du ko mbeuk la ilaha illallah foi rek da ngay def par nank nank fo inde trois nga dacc fo demat dacc fo dama chat zigo li dama chat na ba waxuma ne paris dafa doy war ba paris waxuma la nga ma joge ñu joge paris toj fa bi ñu jëkke dem non allemagne la ñëk jouer après da go retourner teug paris teugat paris dem dem nañ allemagne allemagne tamit ñu dem manan mais ñun ci kaw lañ nek wala souf lañ nek man avé dem manan mais ñun mais toba bi li ma jamm la mais gaay man damay jëk ñitt ñi nek man damay jëk gis ay nit souf man mais li qu'est-ce que c'est que ça alen sék ñom du déman len ay way li mais ñu jëk demati benen dekk ñu ñu ngi jëm Bruxelles manan wa li ma jamm la mais do gis mais yow ko simi ak ay yéré yo man damay jëm manan gaay mais ñun fi ko fi ñu di len jaay sañcé sax non man xaaral ma sol yere olof ndax man xamna ni sol yere olof manan ñi lolou mënu leena jaay dara gaay sol yo xamni ni ay may bay fall europe fan do europe ko fa dem di len jaay sañ sax yaangi ci problème manan mo ñi de ko len jaay sañ fi xam nga ne dekk bi ñu jek ki dama ti italy dem italy torino boy melne te boy fi len dekk mais ndaysan yalla len yalla defal jamm ku fa nek di liggey dal yalla len la ci jamm bo amul visa yalla may le visa may lay keuyit ci barke serigne bamba amin xam nga europe dal sa way dem ay dekk dug biir italy dem ay bologna xam nga no ay no fiñ dem cef mënum nak janguma ko fatana na man samaam jang da soriwul mi fiñ dem da bari dal mais mënum la ko wax mais xam nga suma mënon lire suma mënon ki damay jappari wax la dekk yu bari fiñ dem dal bari na ma ci remote ci ibou doomu jollof le lamay jekki beugal lek la la wax cef duma fuma jele cef bu jeen ma jekki ay way fuñ dem jek lek ñi lek du am kani man dal manan li ñi li motax sax lek yi sax ño bax han mais mu batay mënuma ko lek ndaysan deug la billahi batay mënuma ko lek manan ay way jek may fune lay wote sama mbokk yi fa nek ciéb la bëgg way mais suma xef nak lek bu bëgg lek carrément damay dem outil yap dal lay mëna lek nek mais seeni lek yi fa nek surtout ma nga dugg ci avion bi nak ñu jox la plate affaire yo na la manan mo ci sama aduna bi tukki ma jek ñox la plan ma xol tuat manan ma sevi aw comme ça mais manan ko wayo mais ki waxal ma ki way mu jox ma plan ma ibbi affaire yi lek yo xamné manan tey cheikh ibra tey serigne touba lepp serigne touba la motax tay ñom jamm de te xolal ñi nga xamné ñu ron solal serigne touba tay ñoo dem diñu jox lek ñuy lek ak diñu topato dafa yéme ma jek dañ né ci avion bi tey serigne bamba kenn du serigne touba jaraw jere jëfé serigne touba jaraw lekke mam cheikh ibrahima fall kenn du serigne touba xam nga da ngay xolaat di doxam yag dimay xolaat dama nan ci serigne bamba ci bir avion bi gaay ri ñeek reena chat mais serigne bamba ji jepp chat ina man ken du mom buñ day ba yek ci avion yi mom la de barki serigne bamba ken du mom après yu bi le affaire da ngay xol lek yi nga xam jek da ne wa mais man da xam nga lan la ci lek boisson bi rek lay nan billahi wallahi ta munuma le manako eh madame vin je vous la que je demande c'est moi merci nice sourna way sama xol bi day jeex wala bu dek mais waxuma la dara mais ci yalla nga dugg ci avion bi waji dugg rek ak ngay départ nga nan ci yalla suñ borom da ngay tari alquran bu ne wa fi tol nak kuy min na mbal ga fi ni mom ci tout départ bi nak avion bi dugg wala ñuy muy naw rek bañuy ak biñuy wacc damay tari rek wala khawla wala khawta ila bilana jim ci serigne bamba bismillahir rahmanir rahim law ko duggu ci njegenja loy lay tari men ko duggu ci njegenja duguna ci khulanjur bin nasi malik nasi la duguna ci khulwa allah wa hak duguna ci sa jaar fune duguna fa tabat ya da sax tari nako kero han ay man sama njabot gi ma baye dakaro man de sama yayi nak nako giseti man ay man li avion yi non avion yi sa way benen affaire la man nan tey yalla suñu borom mais biñ duggé ba ñibis ci jam ak wacc bi avion bi wacc rek non lolou lu ne lu ne xajna fa mais yalla na jam yak amin wa nan tey yalla tuba bi yide man ni avion bi demé di naw ba yobul dekk man lool rek lool war nañ ko lijeenti quoi avion bi naw ba yobul europe ak fan lay jaar teli la am wala nan baye boyut février mais loolul ban man question yoyu man la bëggal laacc rek den avion bi nan lay def ba yobul la france ak fan lay jaar ak lan mo koy yob muy naw non lool jarna lijeenti nak de non man dama nan senegal gi yalla serigne touba kenn du mom te bor kilifa diine yi yalla nañ fi yag amin mom alhaji malik serigne touba ño bokk farima ta ño bokk lepp amin serigne si fi nek nañ leen gëna santat deug la kenn du ñom waye nak yalla jamm yag lepp rek
ma ci santat ibou doomu jollof bu baakha baakh diko ñaan mu yag gis nañ expérience bi li ñi ci wax mu nek lo xamné gis nañ c'est une première mais yalla nako yalla def defatiko parce que tu le mérites neexul li ngay def mën nga ko yag nga bëggal sénégalais vraiment sénégal dafa contente yow te gëm na tamit le 8 nañ la délo ñukul xamna né ravin tay ravin le 8 ko fa sanni mbatt mu tak tay gi nak ñu bëgg ñu am son bo xamné tamit dafa wër dafa ndalu aduna kenn du wax sénégal muy fatou waaw mu nek lu doy war tay ñu bëgg ko tejé nak ndax bëggal suñu téléspectateur lool mom ñoko mom waaw am nak tailleur bo xamné tamit moy sama tailleur néna ma wax ma fu ciat sék dëgg xam ko rek ma ñew mu rafet jox di Oman Mbacké Nia bax bëgg Seigne Touba couture nek ci marché Colobane di sama way tay ji nak ma bobu nak mo koy daanel mom fatou bi non mom day indi yërem sax c'est le 8 bi mom il faut mu ñew indi yërem le 8 bi il faut mu ñew indi yërem solo ma ci kaw sen bi bu nexé yalla waaw waaw fatou sow mom da doon lo xamné ni mom loolu mom wax dëgg yalla europe gi ma dem fatou sow bi la wax dëgg yalla nit ki mom waxal dëgg yalla tax europe nak bëgg nañ ci at yag bëgg ci at mu woyel len waye def lu toj dëkk bi def lu pour woyé ci at yag na leneen neex ñu bëgg ci at ñew bitim rew mais nak fi ko gëna suñu borom gëna défé pour ñu mëna dem dëgg ci at dem nak fi jot na fatou sow be ko waral na fatou sow bi nak wax dëgg yalla mo ba fa demé sax mom la doon tejé morso bu meuna way fatou sow lay tejé suma né fatou sow gay tass xalé yi na mamu morso buñ ko dugulé tindimi daaw sama dimi ne pindimi dimi daaw gay tass get bané fatou sow gay tass way la len ma xalé paré waaw fatou sow gay tass fado saw gay morso bi dafa am ndaysan ba pare da neex fecc da neex fo c'est ça o massif ñi xalé yi nga xamne ñoko sinap fecc ko xalé yi nga xamne ñoko sinap ñeek ko def ñi ko ñeeka def o ma sen fay nak bi mako ñeeka gi sama soxna ma kon ci lal bi waaw momako won ci lal bi ñu tok ni di waxtaan ni rek ci waaw waxtaanu bi du neek ñu waxtan biiru neeg rek mo won mako ndeysan waaw won mané xalé fiñu japp ñi ñan lañ mané ko limam doyna di doyna war di ndeysan boy fi mënuma soxna sinema di na tej dekk bi de mané ko nolu de ma jek gisan ñeneen def ko ñi ko ñëkë def ñet xalé jigen yoyu o ma seen fay ñoomi di leen ñaanal guddu fan ak katan nak bi may def clip bi tamit ñu ñew jappalé ma dolel ma bi ma leen di xam sax place mor cassé sa xaritu ben mor cassé ben xaritam mom aziz sama jox koku numéro mu jox ma numéro boy seen mak mom lañ ma jox numéro amu jox numéro boy ma xamanté ak ñom té musuma xamanté ak ñom té xamuñu ciat jék jék rek di fecc son ciat dégg lu neex gaay fecc ko ñitt ñi kenn mom leen lu neex ñu fecc ko fatou sow bi nak yobuna ma fone ouma sen fay sénégal gep ñuko fecc ñep ñiko sinap tamit ouma sen fay ñiko doon vidéo ouma sen fay wax dëgg yalla kon ñitt ñi gën leena fonk fatou sow bi dal yobuna ñu fo xamné ni wax dëgg yalla doyna war nak fi mom sénégal moy lima waxon barki dembu ci ñom sa neex na leen actualité man dafa nekk ci man way lu yété rek la xam té ba tay ci lay dox nak moy ñëk moy muccu deug la way so amul yété diglewul ay naxé la way bu yétéwul diglewul rek ay naxé la deug la té li nekk ci man tok fi nekk ci man dafa bari nelaw suma dé nelaw rek di récupérer li ma wara way da bari deug la xamna ni ñi nga xamné ni ñom problème moy ñom papis konaté ñom lampe studio ñom papis studio lampe studio xam nga ñom papa jibi mbay ñoñu ñoñu sa ñom problème wax ñoñu mom ay professionnel lañ dañu graw ma sha Allah yalla defal jam waaw ma defé ko studio lampe nak makoy ñaanal lampe son yi fala ko defé fadu saw bi ak son bu bes bi di waji gennat nak lu doy war lu neex la defal lu doy war ma andi sek sama goro sama xarit sama lepp sama maître muy pap chopet waaw mo may soxna mu tassul ma tass waaw mom yag dañu yag dama ko awu fune kon bu ne ba may ma soxna warna deug la waye ñun ñep danak ay mbokk lañ legi bo melon sama melon neen gaay dañ may jappé duñ ma lijeenti waye bax rek mom solo pap chopet mako remercier an nañ fune awu nako fune dem nañ gambie dem nañ pap chopet an nañ côte d'ivoire dem nañ fune dal wax deug yalla ma wuko aw ma fayam yalla nako yalla fay mu tassul ma son bu bes bi nak lu neex son bes bi di waji gen te ñu ngi ci clip bi ni pak mo koy tourner pak moy tourner clip bi ñu ngi ci diko ñaanal jam momit pak yalla may ko wër di ñaanal tamit papis nya
tourné kili moy mom doon jappalé Paris mu ngi japp ci liggéey momit yagma tourner momit doon ko bax papi signa mako ñaal guddu fan ak wër waaw di len ñu ngi ci clip bi pagang ci liggéey ñu ngi dem sali di ñew ndank soir bi nak motax sax ñu pose ci clip bi nak clip bi bëggu ñuko yakamti nak liggéey da jotna bam joté yagna way fi na tay fi ci lool nak bëgg na sax mu and ak taggo bi mais xamna ni Baye Fall nga ta Baye Fall mom du bëgg sax ñu nan ko am nga xar kanam bu bess mais gis nañ né tourner bi tamit amna lu mu jouer parce que tamit guindé ko nga ci xipi nga ci kon mën nañ xaar ci artiste bu bess lu bess tax loloy xew légui motax moy lu bess mu ngi ñew def nañ ko andi sék pap ciopet nak fi nañ ni job mo jot liggéey mo jot bam joté yag na gaay ngay jappalé mais jot na nak fi nañ motax fumay dem and ak sécurité bu doy ñu ëmbuma dafa jot ta momu to sa bop tamit momu to ma sama bop wa bo demé nak sa tour sa jëmmu dem fo xamné ni Moustapha dem wow. Lima nan sama tour wi dem na fu sama jëmmu dem na fu sama tour dem na fu sama jëmmu demul dama ko da wax nan sama tour dem na fu sama jëmmu demul waye nak fi né sama jëm sama tour wi ak sama tour wi sama jëmmu ji dem na fi ma don wax nan len sama demagu fa kon liggéey jotna kon liggéey jotna ay dul kon yalla na jamm yag di ñaan jamm jox ci réemi di ñaan xamane di remercier ñepp nak ak papa salam diallo awuna ko jamono sayel te sayel tejna lolu nañ ci baye xel salam diallo ma fayam talibi serigne saliw kaw ko aja la degene yaayam jale ñu joytu noppé guñu awuna ko sayel awuna ko jamono alizé tay ñu tuddé alizé marijon jamono alizé mu jakkarok police bi gendarmerie bi awuna ko fa taay awuna ko sayel awuna ko nil vran awuna ko papaya awuna ko fune awuna ko sali awuna ko fe fuma len aw rek tay ji jigeedi wuñ ma pap ciopet jigeedi wuma salam jigeedi wuma ma ngi len di ñaanal guddu fan ak katan njoletal mi sax awuna ko njoletal mi sama jigen la sama lepp awuna ko gambi tafa jeukeram beug ma yaay maam jaara yi boyal na yaayam ayda njaay sun yaay ayda non la yaay ndiole mère ayda woyal nako yaay ndiole tal son bu mu jëk def ma woyal ko ci lu neex ko ñun geejju way la ñam di remercier ndey geey mi fecc mo taxone ma xam salam bi mi ñaanal magam bu goor diko defal ay tiant waccal ko kamel suba gi ngon gi mu ko defal ay tiant boole ko nongolo di len ñaanal salam tok fallu dien way kat yeb ma jek rek jank di jang yak wana der salam nan ki kan la ma joylo tante beb salam ne ndey ki ni madam jomlako ki fum deug salam xame lolou yag na ndeysan kon yalna jamu yag nit ki bu defel bax bu ko fatte tay mo xamanté won ak salam dama da woy di rir su gaay nekk fi kang man may woy fenen ci musique bi salam nan baye len ko rek dina ñew o bu len don woy fi ma nekk fele keba nan ma ciat woyel fi keba sek nan ma woyel fi bo neexon lijeenti bopama keba sek may damay wax ci mom lu nice ku bax la mo xolam yag rek xol ma reena ki da mëna woy yow da bax ni ki da mëna woy ne ma leleg mu dimbalam ma keba ne ma woyel fi salam nan kon merci non la rek keba di ma wax woyel ni nan nit waxal ci lu waxal lu bax bul wax bul senegal buñ wax lenen quoi nañ wax li fi nek nit ki bu la dimbalé wax ko salam dama jek dem ba yag ni bobu ñom père jël ko doon jël ndaysan ak ñom demba kanté tay père jël mom ay dom ñomay jël té bi may jël salam dam nañ ba bénné sans père jël momay jël ma dem ba xam fi lima salam doon len wax bay len ko rek muy ñew père jël nan ma woyal fi momit père jël papa ñom dawda mako fay tek diko fa tek tay ma dem ba père jël momu tay ndaysan doon momon fi ni woyé tay momay doon jël tay momay jël dima jëlum yag ay dom mag mané guitar mané clavier ñumay jël tay demba kanté bobu tay dem nañ ba bénné sans momit modum jël sans dem bam yag moy jël ba nim démé europe mu ngi paré légui ña fa nekkon ñepp bax ñom daba sey bax daba sey fala ma fekk Moussa Diouf la fa fekk Keba Sek ñom ñepp fala ñu fekk ñu bokkono di awsalam daba sey sax bax momit xam nga bax lool mëna way lool momit jamono yi sélo ko mor gisé bëgg ko lool deug la ndaysan ndaysan lu yag ndaysan kon yalla na jamu yag da nga yag and ak ndanan nak da nga yag and ak ndanan ñu donay ndanan mëna way lool nak ñama daba sey ñoo dañoo mëna way daba da mëna way ma sha Allah ay ndanan lañ
keba mëna way Moussa Diouf ma sha Allah Malle Mbaye la fa fekkul jamono yoy fekk na Malle mom dem suñu mag jojo xana moy suñu maître moy suñu maître moy suñu kilifa man bok moy sama lepp xam ma diko ñaanal guddu fan batam wër di ñaanal way kat yépp dal seen bat wër di ñaan jamm sax ci réew mi képp kuy way yalla wërël sa bat ci barkep Seyduna Muhammad sama ya daan ma mor manako amuna ma kuli yina jamm yina ko jamm kula ko yene wut sax yina ko jamm di nga am jamm de kenn dula yërem lolu rek médaille la deug la contane nane chat sec contane nane bu baakha baakha baakh chers amis chers téléspectateurs Ami TV tay ji li leen deugtalone mu nek bis bo xamé tay dañu ñëwoon non seulement pour non pas pour faire la promotion mais tamit chat di ko xamé tay ji di dom banlieue bi Ami TV tamit tak ci banlieue bi bu baakha baakh di leen gungé le 8 nak mu ngi nonu li ci dess barétul chat sec un nouveau chat sec bu bess lañ ci xaar di ci xaar ay facettes yu bari di ci xaar ay surprises yu bari tamit chat rek fessna bis fessna goudi waye amna ñu bari ño xamé tay ji ño ci wara and ak mom day invité Zico dafa am lo xamé tamit mu numu lako baña deugtal bu wéso le 8 chat dafa indi sañce bo xamé xamna li mom lepp europe la dama bëgg mu taxaw rek dal ñu ci mayal a cappella wa mais Ami TV buñ la jale dana bax ci yow wa ami tv buñ la jale badar manko di la laaj ay question nga koy tonto dana doy war ami tv buñ la jale émission dar manko di la laaj nga koy tonto dana la laaj lu normal te duñ la dugal man li la bëgg te li moy yoon laaj la li nga xam nga wax li nga xam lolo fi ne bañ la dugal ci lenn le ku ne bay sa waar ñu daal di dem yeen wa Ami TV kontaan na ci yeen waaye di la jël émission di la laaj loo xam ne waruñu la ko laaj wax leen si wa Ami TV kontaan na ci yeen kontan na ci yeen Amadou way la len ma Amadou.